doon wàcce léegi muy xale yi nga xamante ni ñoom ñoo jóge ba Parcelles ci ndigal Papa Dramé mii nga xamante ni mooy doomi Alhaaji Sidiya Dramé président tous les mandeng fii ci Casamance di kilifa goo xamante ni day nit ku baax di nit ku yiw di koo xam ne taxawal na ci réew mi ak bitim réew loo xam ne kenn dootu ko nattale ci diine ak l'islam ñoom waa këram ñoo doon yëkkati ay kàddu noonu wàcce fi alquran jàng fi am daayu ne yu yooyu sellu yooyu ci ndigalal seen jëwriñ ji nga xamante ni di doomi Alhaaji Sidiya Dramé muy Papa Dramé mu jur ko tuddee ko bàyyam waaye góorgóorlu na ba waajuram wi li mu tabax bi mu ñëwee fekk fi ay magam ak i bokkam daaneelu ko da ko yokk mu jëm kanam jërëjëf papa yàlla dëggal sa taxawaay yàlla guddal sa fan wér sa teg ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul léegi nag kilifa yëpp a ngi nii toog day bëgg a naaj kenn ku ne xam na ni ñépp ñëw nañu sunu baay dafa wax ne dañoo bëgg nu tudd ba noppi suñu tuddee Sidi dajale na fi ay bokkam ak ay xaritam ak ay kilifaam bu ko defee ñu mën a am ay kàddu yu ñu jokkalante waaye Sidi jërëjëf gàcce ngalaam jotaay bii ku ko gis ni mu mel nit mën ngaa xam ne luye ay siis mën ngaa luye ay baas waaye nit ñi kenn mënu leen a luye ku fi ñëw sa cikkol ngay nit ku baax di nit ku yiw xale nga nekk fii ci réew mi waaye góorgóorlu nga ba marqué sa empreinte yàlla na yàgg yàlla na taxawaay bi yàgg waaye sa cant ak ngërëm ñu ciy diital sa mag ju baax ji nga xamante ne moom nga nekkal muy Makhtar Diop Soubatel di nit ku baax di nit ku yiw di nit ku am valeur koo xamante ni àdduna wërngal këpp réew mu ci nekk kenn ku ci nekk bëgg nga ndaw lu mel ni Makhtar Diop Soubatel sam réew waaye ñun ñii la ko yàlla jagleel Sénégal ñu ciy kontaan ci moom di ko ndamoo yal na yàlla dëgëral sa taxawaay yal na yàlla guddal sa fan te wéral sa cër royukaay nga gis na nit sa rak sa doomi nday sa xarit muy Mario Mbaye mu baax métal bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul kon bu ko defee ñu may ko waaw ñu ngi tudd kon bu ko defee ñu ngi tudd ñu dégg tuuti rek waaw bu ñu tuddee ba noppi ñu àggale kàddu yi mbokk yi imam Xaddam nee na ñu ngi tudd ñëpp teewul ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala as-salah hayya ala al-falah hayya ala al-falah allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga jege gàtt bi rek te dégg ba tudd ba jox ko ndigal الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سميت محمد صلى الله عليه وسلم قبضك الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين على صراط المستقيم اللهم صل على والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشهيدين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشهيدين ربنا آمنا بما أنزلت فاكتبنا مع الشهيدين اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأعظم وحبيب الأكرم والطاهر الأعلى ومسلك الأسماء ومشرف الأنوار ومعدن الأسرار ومن له الفتح والنصر والقرب إلى رحمته اللهم احينا على ملة سيدنا محمد وأمتنا على سنته ثبت محبته في قلوبنا وطهر أفئدتنا من كل وجه ki nekk ci xar mi bismillah ki nekk ci xar mi mën naa defar tudd nañ ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mi
doom ji tuddee nañ ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seyduna Muhammad. Seyduna Muhammad. Seyduna Muhammad def leen nii ñu màggal Seyduna Muhammad. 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 Seyduna Muhammad def leen nii lii ñu màggal Seyduna Muhammad. jikkoom ya ñoo mat meloom yaa selli cere rafet cey Mustafa al Mujtabal Muxtaaru Yàlla. Seyduna Muhammad bur Yàlla ne sàkkuloon musloon ca gaaya woyoon dootu sàkkati mi loo woon na Yàlla. ku sopp Seyduna Muhammad def li ni ñu màggal Seyduna Muhammad. gàttul guddul xeesul ñuulul rëyul yaram war a tax cëram yëpp mat sëkk buy dox sut la Yàlla. Seyduna Muhammad moom ndaamawul deful ab njool rëyul ne fa dox tooxul waggul sotoxul taggul fa Yàlla. moom Seyduna Muhammad rinkul le su noojul dangul te lesewul kanal ya papa yewul moo jënd Yàlla. moo jënd ab taxawaay day keñ ña leen do xasab reem ñu leex jaag njàmmal Yàlla am la Yàlla. Seyduna Muhammad ak jaalu Yàlla waag si ñam mu ñuul ma ko dar ak tuñu jekk ya ak moo ñaay ba Yàlla. Seyduna Muhammad moo ñaay ba day saf mela gu jëf ci xiinu marax rayab ja gàcceel na lampi gaal si Yàlla. Seyduna Muhammad jeyam bay wandeelu bay sa beeru badriyatin ndoxu mbañ ak maag palat baatam nga Yàlla. moom Seyduna Muhammad nooru bakkan nga na fu nekk di seb na taayi wurus sikkim bu jekk ba ak fa sama Yàlla. moom Seyduna Muhammad loxo mu jekk ya ak waaram yu sew ya sax wayam yu xong ya bun kay leewi Yàlla. diggam li jekk la kay digal tamaam la mu yor lu pomu jekk ya ak peerame Yàlla. Seyduna Muhammad amul ca gaaya wayoon amul ca gaay yi fi des am tel te ñëyit bëgg a ñëw insha Yàlla. léegi nag mbooloo bi ñu dégloo. Right.